kenn du ko fi maye mu entraîné dañuy bàyyi ba ca cooki fin ba rek ñu laale parce que laale mënut a ñàkk parce que moom bu fekkente ne delluwul ginnaaw laale mënut a ñàkk kon léegi duñ ko fi maye benn jour mu entraînement nan bàyyi ba bés bu baax ba ñëw rek waaw parce que fi mu toll nii li mu bëgg mooy essayer li mu yore ndax baax na dara leeru ko ci ne baax na parce que gis nañ fi benn aali demoon na ba armem force de défense et de sécurité yi presque tolloo ak population bi ba muy dem daa dem ca dem yu njëkk ya ba population bi taxawoo gis nga un peuple uni un peuple souverain un peuple bu gëm boppam amul benn force de défense et de sécurité bu leen mën parce que ñoon ci ñun lañ bokk policiers yi ak gendarme yi ñun ak ñoom ñooy ànd ñooy jàngandoo ñuy defi concours ñee def police ñee def gendarmerie ñee defi santé ñee defi leneen ak leneen ñu bokk ci kër yi di añandoo di reerandoo di takki jabar di dem ay ngénte ñoo bokk lépp réew mi moo tax ñoom na nga xam ne ci réew mi lañ bokk fii y a pas deux camps loolu la président Macky Sall war a xam te bu fi ñokkalee ba def fi loo xam ne waru ko def policiers ak gendarme duñu taxaw di rey sénégalais yi parce que seen i mbokk la ñuy rey bu boobaa seen i jabar la ñuy rey bu boobaa barki Dembo Ndiaye maa ngi koy wax ci impacté terre yi dañoo dem jàpp ñoo xam ne dañoo bëgg a toj seen kër jaay leen doole ni leen par force damay toj sa kër gi jàpp naa ne daal 9 millions laa la ci war a jox alors que def nga sa terrasse boo xam ne nga def nga ci lu jege 20 millions suuf sa ñu ne non suuf si état bee ko moom ñu taxaw di xeex ne suñuy kër bañuñ ñu toj ko mais ku koy toj da ñuy dàmp jox ñu liñ ci defoon ak suuf si ñu ko jënde woon mu ne non moom suuf si du ko joxe parce que suuf si état bee ko moom dana wut ca àllub yebaa ba ci ñuy dem ci route autoroute à péage bi foofu la ñu wax ne leen di yóbbu ñu taxaw di xeex ñuy jàpp ba jàppaale jabaru gendarme ma ne ko ñoom def egg nañ def nga garde à vue de ñam nga garde à vue te yow jabaru gendarme te moom gendarme bi brigade ba mu nekk moom mu ñoo doon jàppaate ba jàppaale wala jabaram loolu da leen di won ni réew mi benn bopp la kenn mënuñoo taqale kon nag li ñuy wax ñooñu mooy ñun ak ñoom ñoo bokk réew mi président Macky Sall ñenn rek la yaakaar ba tax muy def li muy def nii mooy policier ak gendarme ñoom rek la yaakaar amul leneen lu mu yaakaar Macky Sall moom wóor na ko ni police ak gendarme bii mu yore bu ñu d'accordul ci li mu bëgg a def jaay doole bi day dakk moom leer na ko moom Macky Sall kon nag ñoom rek la yaakaar comme yéen la yaakaar na te ñun réew mi ñun ak yéen ñoo ko bokk kon bu leen nangu ñu leen di utiliser contre le peuple sénégalais beneen bi nag mooy man li ma gën a metti ci lii lépp mooy ni ñu jàppee Pape Alé Niang jaay ko doole ni ñu jàppee garde corps Ousmane Sonko yi jaay leen doole parce que ñoom ñëpp kenn convoqué wu leen garde corps yi dañoo bàyyi ba Ousmane Sonko nekk ca biir bureau ba ñu dem jàpp leen nga xam ne wóor na leen ni ils sont démobilisés ñëwuñu pour xeex ñëwuñu pour def leen parce que ab garde corps du xeex moom li ko intéressé mooy aar ki muy garde ba dara du ko dal gis ñu benn garde corps xeex fi wala ñu def fi dara lañ leen di tuumaale ca tikki ñoom fekkewuñ ko sax parce que li nit ñi xel mën a nangu mooy garde corps yi Ousmane Sonko bu ñu demee di xeex rek kay Ousmane Sonko moom musiba dal na ko c'est-à-dire xalaat leen rek un seul instant nan la ay garde corps yi Ousmane Sonko mën a bàyyee Ousmane Sonko mi ne garde dem di xeex xam nga loolu moo lay won ni ñii waxi doof rek la ñuy wax c'est-à-dire Sénégal nii dañu déglu ñii li ñuy wax nan la ay garde corps yi Ousmane Sonko di garde Ousmane Sonko ba mu ne la ñuy bàyyi Ousmane Sonko dem di xeex mais non il faut que les gens soient sérieux ñoom nee nañ ba xeex bay am ngeen ca beneen village ñu dem jàppi leen parce que dañoo bëgg a atteindre Ousmane Sonko parce que yii yëpp wiiri wiiri yi ñu def yëpp Ousmane Sonko leen intéressé loolu mooy dëgg Pape Alé Niang taxaw di defar otoom ci mécanicien nga dem fekk ko fa jàpp ko parce que la intéressé mooy téléphone am li la koy won bi ñu ko téyee avocat am nee na guddi gi yëpp ñu ngi ci téléphone am mu ngi dox li ñu ko téyee lépp mu nekk en garde à vue au commissariat central téléphone Pape Alé Niang mi ngi dox lu ñu ca doon def donc téléphone baa leen intéressé xam nga tax convoqué wuñ ko parce que suñ ko convoqué duñ jot ci téléphone loolu tax convoqué wuñ ko dañ ko bett même ci xale booy xeex boo amee fit doo bettaate mais dañ koo bett dañoo dem ni ko ci jàpp alors que mi ngi taxawoon di defar oto kon day yore téléphone am téléphone bay leen intéressé pour ñu xool peut-être lan lañ ko mën a tuumaal ak kan moo ko jox document bi nga xam si moom moo leen intéressé te ñemewuñ cee wax Macky Sall ñemewu la wax ci document bi mu jàppee Pape Alé en réalité li ñu teg ci loxo nit ñi da loolu lan jàppee Pape Alé Niang il faut sénégalais yi xam ko parce que document bi circulé woon bi ñuy waaj a woo Ousmane Sonko ñu tuddee ko Oscar Sierra nga xam ne Ousmane Sonko lañ defoon loolu doon nëbb ci Oscar Sierra bi ñu wax ni nañ doxale nii ak nii brigade yeeg yëpp taxaw leen parce que ci xeex lañ jëm di waajal xeex document boobu lañ wax ne moom lañ koy taqal ni ko moo ko génne mais Pape Alé Niang génne wu ko document boobu ñoom sax ñoo ko génne parce que lañ ca bëggoon mooy
waajal nit ñi pour wax leen aywa confrontation day am maanaam xuppaate pour xeex am loolu lañ ca bëggoon document boobu Pape Alé génnewu ko boo jëlee bu sapeur pompier tamit Pape Alé génnewu ko mooy biñu naan sapeur yi na ñëpp waajal parce que xam nañ ne taal yi dina bari ñoom daan mën a fay taal yi boobu tam Pape Alé Niang génnewu ko kooku ñëpp ko jot seen téléphone. léegi liñ ragal a wax nag ba tax ñu jàpp Pape Alé Niang mooy li Ousmane Sonko wax devant le juge d'instruction Ousmane Sonko nee na bi mu demee juge d'instruction bi jël na rapport d'enquête interne bu gendarmerie bii wax ni affaire Adji Sarr Ousmane Sonko complot la nee na rapport ba nee na ko bàcc ci table ji ne ko juge Maham Diallo rapport baa ngi nii bu leeral lépp man de sama rapport waa gendarmerie ko def lu général Tine moo ko def lu juróomi gendarme yu gradé ka ca gën a tuuti la grade moo capitaine Touré min doon tuumaal ñoo tolloo grade ña ca des ñëpp ñoo leen gën a gradé ñoom ñoo def enquête bi bind ko mu leer nañ ni procureur Bassirou Gueye moo leen soppiloo PV d'enquête préliminaire bi pour def ci luy tuumaal Ousmane Sonko dindi ci lépp loo xam da koy setal mais lii lu leer la complot bi leer ku ko doon werante kay yëf yi leer en plus de la ca leeroon ci dossier bi avec le certificat médical léegi nag lii Pape Alé nag def mooy daa bàyyi ba Ousmane Sonko wax loolu ci conférence de presse am moom mu dem nag ci Dakar Matin dem nag traduire ko mot à mot lire ko phrase par phrase maanaam sénégalais yëpp liiral nañ leen rapport bi dégg nañ ko ku ko ci déggul dellul ci surtout Dakar Matin da nga dégg li Pape Alé wax loolu xas na rëcc ba pare seen na te du Pape Alé ko njëkk a wax Sonko ko njëkk a wax xanaa dañ koo ragal waaw léegi loolu lañ ko meree moom Pape Alé li mu leeral li nekk ci rapport d'enquête bu gendarmerie bi loolu moo leen metti ñoom looloo tax jàpp ko te ñemewuñ koo wax maanaam jàpp nit li la metti waxoo ci di wër-wëral di wax leneen ñoom nañ wax ci loolu Ali Kalet ji mooy rapport boobu nga xam ne gendarmerie moo ko def moo ñëw rajaxe dossier Sonko Adji Sarr kenn xalaatatul un seul instant naan da nga ciy jéem a jàppati kenn wala da nga koy yàqal dara loolu moo tax ñu jàpp ni lii moo leen métti moo doon jàpp Pape Alé Niang nañu bàyyi Pape Alé Niang mu ñibbi këram parce que moom journaliste d'investigation la am na droit def ay investigation ci lépp lu nëbb parce que loolu mooy rôle journaliste d'investigation. maintenant pour wax ne lii moo tax ñi ngi wax sénégalais yi ni nañ mobiliser wu pour le 18 novembre nañu dajee le 18 novembre def ngandam marche jógee place de l'obélisque bi ñu tuddee léegi place de la nation di dox. di def suñuy déclaration di def suñuy slogan di wax la nu métti ci réew mi exiger ñu libérer ñi nga xam ñoo ne ci kaso yi ñi nga xam ñoom ñoon ci jiitu woon ak ñin ci tegal nam commencé ca ñoom Papito Kara ak Cheikh Omar ak Ousmane Diagne ak Cheikh Omar ak Abdou Karim ba ci suuf ba ñin mujj a jàpp ba ci Pape Alé Niang ak garde corps yi ñëpp ay raisons politiques moo tax ñu jàpp leen kon nag ñii la kuli def wax ne nañ leen libérer di woo sénégalais yi ñu def une mobilisation exceptionnelle comme ni ñu ko defee woon ci deuxième marche bi nga xam ne ñëpp d'accord nañ ni lañ fa mobiliser bari na ba jéggi day wax ñun sax dañoo yéemun nañ ko ful ñetti yoon wala ñeenti yoon ba buñ déparé sax presque ña ca kanam ak ña ca ginnaaw presque place de l'Obélisque fees na loolu lañ bëgg sénégalais yi génn leen massivement toog ci kër yi di kaas yomb na def nañ li ñu war a def ñun li ci des yéen a koy mottali ngeen ñëw def mobilisation bu rëy sénégalais yi génn leen bàyyi leen na leen jaroo ngeen dagg seen liggéey parce que xam nañ ni ñëpp dañuy taqale pour am luñ dundee seen kër loolu dëgg la mais benn ngoon bi ngay muñ na la ko jaral nga ñëw place de l'Obélisque ñu àndandoo dem marche bu mucc ayib woon président Macky Sall ni réew mi moomu ko jaay dooleem bi day jeex ci nii wala ci naa parce que dénkuñu ko réew mi pour ñu ñuy xoxotal ak di ñu xupp ak di ñu duma ak di jël police ak gendarmerie di ko jañse ci biir sénégalais di leen jaay doole ak di leen tëj ci kaso yi loolu dafa war a jeex te loolu ñun sénégalais rek moo ko mën a jeexal donc maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam